xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmm Ibrahima Dramé di ancien commandant de la gendarmerie ci jàppante bi nga xam ne moom la doon jàppante moom ak kii di général Moussa Fall ak colonel Abdoulaye Meng ak colonel Cheikh Faye ci ni mel jëloon nañ ay daan daal di koy teg ci ndodd kii di Ibrahima Dramé coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Ibrahima Dramé dafa yónnee woon ay message jëmale ko ci kii di général Moussa Fall ak colonel Abdou Meng ak colonel Cheikh Faye te ci message yooyee ñoom ñëpp da leen see daal di menacer de mort ba noppi daal di leen di xamal que ne xam na bu baax seen famille ci li ni mel nag kii di général Moussa Fall da cee porté woon plainte kii di Ibrahima Dramé ci kanamu yoonu réewu Sénégal ci procès bu njëkk nag buñ leen daal di àttee kookee di Ibrahima Dramé daa xamaloon ci yu leen doon àtte que ne lu sababoon mu daal di yónnee ay message ñetti ñooñee ñëpp di ay supérieur ci gendarmerie moom mooy que ne kii di général Moussa Fall moo ko rajee woon ci biir gendarmerie te ne ba muy amal li ni mel jaarul sax ci procédure bu normal nee nag lu sabab mu daal di ciy boole colonel Abdou Meng ak colonel Cheikh Faye moom mooy que ne ñaar ñooñee dañoo daal di obéir ay ordre yi nga xam ne kii di général Moussa Fall moom moo leen ko digaloon te ne ordre yooyee ay ordre yu illégal la nee nag li ni mel moom moo sababoon mu mere ñaari colonel yooyee tamit daal di leen di envoyé ay message waaye nag ne message yooyee nga xam ne moom la envoyé woon ñetti supérieur am yooyee ne amalu ci woon ay menaces de mort kàddu yooyee kii di Ibrahima Dramé di ancien commandant yëkkati woon nag teewul woon ñu daal di jël lu tollook ñaari atu kaso daal di koy teg ci ndoddam waaye nag kookee di Ibrahima Dramé dafa amaloon akub appel jëmale ko ci daan bi nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a daal di daan en première instance démb nag ci appel bi nga xam ne moom la daan amal dañoo daal di jël benn atu kaso daal di koy teg ci ndoddam daal di wàññi benn atu kaso bi nga xam ne njëkkoon nañ ko daal di teg ci ndoddam donc kii di Ibrahima Dramé di akub ancien commandant démb ginnaaw bañ ko àttee daal di nañuy jël atu kaso daal di koy teg ci ndoddam ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak kii di général Moussa Fall ak colonel Abdou Meng ak colonel Cheikh Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.